Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal. Tchindite le docteur Seydou Sow. Ah, domi canel bangok. Dikouraren lol, tu vois le consultation avec traitement. Djum ti ay jangoro yu bari tay ma limal len ko. Da fay fat nday jangoro yi manam city. Malako wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram. Diko khassan yaram bi khup. Leg leg mu am ay pitch bay genné ndox. Bo woké mu nacc. Bo le ci sa yaram di tang fo tollu. Docteur Seydou Sow daf koy fay. Da fay fat hémorroïde interne wala externe. Manam bu neub bi wala bu feñ bi. Ballon mort daf koy fat. Febaru hépatite. Da fay fat jigen bu taxaw. Manam jigen bu tewa am dom di faj itam règle douloureuse. Nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir bu metti. Jigen ni yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safara. Day fat gorgu tele. Gorgu new katan di gawa yek. Docteur Seydou Sow domu kanel bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fa jange fi ci bir rew mi waye itam jange ci biti rew. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole. Bu ngeen bëgge joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di wote ci 77 882 51 25. Wolé ñu 77 793 63 04. Bu dé bitim rew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419. Café al-Mohtar Mboki mo leni indil poudre café di nature café 100% wala aromatisé day am jar am xorom polé amit gold day am poudre vanille ak cannelle tolo ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci bouteille 1 litre ñogi Dakar ñogi Touba wote len gaw ci 77 135 22 22 café al-Mohtar mo leni souhaiter un bon Ramadan. Kay. Ñoon. Kay. Légui dama bëgg nga expliquer ma. Ki da ngay bëggante ak mo. Yow dama xol ko ma xol ak man ba yow tag. Waaw. Bëgg nga ko. Ñett yoon la la laaj. Waaw. Yow it paré nga. Ah ma. C'est sûr. Yagna man nga ko yow dama ne ndax man nga yé mo fonto way yow man sama yaay ma yor te yakana man nako yorale man ne ndax paré nga pour yor ki comme soxna wala dit wa buñu woré wa nga ñew ma may lo ya ma wax lool c'est beau débat ci débat kay
ala newuñu ci koor payo payo gamma ko ba dara ci takkuñ lan nga wax lo wax solo ba o mo aw xol na ki a parle di nalé model yi té korité bi mom lima ci bëgg bëgg na robbu bu tour bu toy war jani térara rek lay jox mu daggal borom marché HLM waaw té jani xamna né li ma nara sajjal wa yalla nñ ci yalla yop xam né lool du problème wor woru yo xam nga né madam saw saf yaay sa mak man xam nga né sama sœur ba da xonku coy bama teudé gatché lu ma lér xalaat bu ko ci andina xaway xawa deug la man dem ba pharmacie de da fess del la def yow koy waxal yow yow lay waxal koy waxal oui ma madame saf ma lay wawat ci karam nul ma wa ok te yow man yow lan nga wax ni legi yow lay waxal khadi baba lan nga wax ni ma deg ko lo wax ah beug ma jarat waw dama ni bama tuddé ba jog sama sœur ba da xonk tur ah waw baxna li lañ nane bo yoré jabar na nga yamalé ndax dang fa ayé mu neex rek mu jël vie privée jambu diko sam mom lolu ciërem la waye duma ko lijeenté ak yow mom la koy lijeenté duma ci way sama nay kër gi yëngu na way néwon na la alé bo gis am na retour yow té la lé tukki tukkel ba nga mel no ba ñu tut yow fi la tollu ci biti di la dégg ngay wax ak soora jaay way xadi baba yow réw nga dé ama gëna réw yow soora jaay sa borom la ma tay wa li nga ko wax ni lé bu tanga ko da la nokul yow mëno bay sa ni nga nekké yow nga nekk ci kër gi da di ko lëmmé dal yow da lol da nga fi na ra nek ci keur gi ndaya wala nga bëkk sa jot sa wal ci nal bi wala man bu doon man la lijeenti nako bu yag mo no lijeenti ken ndax yow xam nga ma deug la ma wax la guerre bi sama guerre la sa yonne ko ci sama yonne ngi ci wuté nak dañ ci bëgg duggu dama ci duggu ba mu sax ndax soda du sam morom du sam morom du sa mapando man bo mako waxon xam man so mako waxon dina la nok ba nga regle ba duut ko la nokale yow do nok ken ndax suma tekké sa veri lo do gis kon xam nga do nok ken amna double verre du yi rek la am soona nak amna yenen lama koy wax waxna ko ba pare ma nga dag xolam bi ta ma pare ci mom ci yow la jëm yeen newon na len kula acc rek kula adje ko su yeen munu ndax yeen wax nga fi nekké mo di jënt man damay wata jëf ak yak der man damay wax di jëf fen man fen lo da nga nekk ci man xam nga ni man duma yak der duma fen ma way wax deug la baxna way luma waxi deug la yow dama rek dama ma sama jaar li lay dor dina la dor ba ci ko ndara kam bama don dor na len bu yag yabaati ba bëgga dé tagna seen xol dé yeen fim tol ni man ak yeen ci kër gi du yom nak duma len may dara yow mom ngay jaay nday seytane ak nafiq xam nga so da jaay bu baax dum la laq sori wut nga nan dang koy faral tay ha tay ko meuna faral chaque jour mu wala ba nga melé dajé